fiñu taxaw moy fan waaw salam alaykum fiñu taxaw moy rond.e yone bi ni mo jëm centre socio culturel bu point e bi yone bi mo jëm grand dakar yone bi mo jëm bir point e jëm côté poste fan benen yone bi ci dess mo jëm côté les ambassades ok Mamoudou Sylla lan ngay def yow man étudiant la may jang ban année ma ngi master 1 gestion des entreprises Mamoudou Sylla lan ngay xaar ci état bi ci 1er janvier 2015 ginnaw biñu rombé 2014 waaw ñu ngi ñaan jamm am que tamit li nga xamné président de la république déclaration bi def dem dégg nañ ko ñu ngi xaar ci mom à ce que mom ak gouvernement am mu def li nga xamanté ni loolu la diggé mu def li nga xamanté ni loolu la wax né inshallah mom dina ko mëna matalé ci mandat bi nga xamanté mo dem fi ba 2017 mais li ñu ñaan ci 2015 bi moy que couche bu ci nek mu fexé ba la nga xamné diggé nako ak ñom mu def ko man nak sama côté morom étudiant lay waxé mu satisfaire ñu xamné université c'est le Sénégal en miniature mbokk yi yeñi sétane sen télévision Africa 7 TV ak émission Jam toujours ñu ngi fi ci rond.e nga xamé ni tay fi lañuy tambalé suñu émission de ngeen ko mbokk mom nimu ko faram faccelé présenter ñu li nga xamé ni moy lié bi ñu nek pour ñi nga xamé dañuy sétane xam fi ñuy ubbé suñu émission waye tamit xam fañ koy tejé ndax innovation dafa am solo émission Jam sa su nek li soxal askan bi ci lay dox duko wacc mukk ndax njariñu askan bi moko taxa jog di len fi dalal ay borom xam xam ku ci melni As Bekay Mbay professeur Djibi Diakhaté ak ki nga xamé ni moy Ibakan suñu lamb Mam Kumba Radio Afia FM Cheikh Talif LCS ak yenen mbokk yo xamné seen xel da match jëm ci Jam ku ci melni étudiant yi liñ ci djublu nak moy xol 2014 bi lañ ci wessu ci ay jafé jafé ñuy ñaan Yalla ba du am ci 2015 bi ana solution yi kon liñu taxa jog moy lepp lu nga xamé ni day jural askan bi Jam inshallah dinañ ci taxaw def ci suñu kemt lay katan damay wax ne Jam gën jamar lo te lulul Jam ko gën Jam gën jama Africa 7 TV ak ñaan noviance émission Jam bu ko kenn raté ti tous les samedis 13h30 mardi 23h jeudi matin 10h ñu lay wax assalamu alaykum professeur Djibi Diakhaté si le 1er janvier 2015 ñu lay wax dalal Jam ci télévision Africa 7 TV ak émission Jam biñ la indil ci sa biir kër dalal la ci yaakaar naa ñun ñooy première télé bu la ubbil li nga xam ne nii moom mooy émission dalal la ci surtout mu nekk émission Jam waaleykum salaam sëriñ bi kontaan naa lool ci dalal bi ngeen ma dalal dëgg la ci atum janvier ci atum 2015 télévision bi nga xam ne moom ma njëkk a seet si Africa 7 la donc maa ngi leen di gërëm ci loolu di ñaan at mi nekk atum Jam pour liggéeykatu Africa 7 yëpp nekk atum Jam pour Sénégal gi yëpp pour ñi nga xam ne ñooy seetaan télévision bi yëpp nekk atum Jam nag pour Jam bi nga xam ne moom la émission bi di dox kon dafa mel ni lépp dafa mujj à la dawme comme ni ñu koy waxee ndax bu fekkee émission bi dafa nekk émission Jam ñu ciy dalal Jam di ci wax Jam pour askan wi kon yaakaar naa ni lépp à la dawme na te yéen daal wax dëgg yàlla yéen tamit yéen a ngi bàyyi seen waar ci tool bi mooy fexe ba Sénégal am Jam Jam nag moom ci la lépp xam xaj parce que boo amul moom développement dootoo ko waxati boo dee boo gisee ñuy wax programme Sénégal émergent di wax autosuffisance en riz di wax sax ñi ngi dem ay coupe d'Afrique ngi di yëpp lépp mu mën a sotti mu yaa xam loo mënti sumb pour mu sotti faw mu tegu ci Jam kon daal yàlla na yàlla def Jam amin yàlla nañ ko suñu borom boole mu mel ni léegi am na ay formes violence yoo xamee nii tey xewoon na 2014 ana yan ñetti formes moo la si naqari te buggoo woon mu am waaw violence fitna buñ koy wax dafa am ay formes yu bëri dafa am forme boo xam ni dafa nekk forme physique maanaam violence boo xam ni yaram da koy yëg boobu nag xëy na moom la ñu gën a gis parce que boobu da nga koy làmb di ko dacc muy violence physique mooy ki nga xam ni dafa yëkkati yat dóor ko morom mooy koo xam ni dafa jël luy jamaate Jam moromam mooy koo xam ni dafa jël doj xaañ moromam yooyu dafa nekk forme violence yi nga xam ne dañ koy gis dañ koy làmb di ko dacc am na nag 2014 xëy na
proportion yam don am 2012 nga xamni violence yi bari won ci bedd mi ñu jégué won ay élection yamu amone 2013 yamu am 2014 xeyna proportion yi mo gëna wañé ko waye nak gis nañu violence ci stade yi fi ci stade Ibrahima Diop gis nañ ko xalé yu don football jappanté ba Sénégal gis nañ ko ci ay combat de lutte ñu paré mu am ay violence gis nañu ay nit yo xamni agressé nañ leen gañ leen gis nañu ay jappanté yo xamni ay nit yo xamni dañoo far fu bokul di jappanté ba gañanté kon violence physique amna 2014 té nek na lo xamni ci pench mo xamni jamm lay wut ci pench mo xamni dolem dafa new ci mbirum kom soxla nañu leneen luddul ay jappanté ay rayanté fat bakan lolu amna 2014 amone na 2013 amone na 2012 amone na ci yenen ati ci ginnaw nek na lo xamni ñaawlu nañ ko violence physique bobu ana lan moy li nga xamé ni tay mom mo koy safara ci yi nga xamé ni nemeku won nga ko yow waaw violence physique bobu pour safara ko da fay bax ñu delu wat ci yarat njabot ci dama yaakar ne nit ki yenn say mu faté fa mu joggé bu ko defé kon baxna nit ñi ñu gën leena jajj gën leena jappalé gën leena wajalat mais wajal bobu nak mi ngi tambalé ci njabot ji nga wajal nit ki ba nga xamni bu génné dina am yo xamni du ko russ way da koy jom manam dina xamni yeen jëf yi jëfu wut duma ko def ñi ngi ci 1er janvier 2015 ndax amna lo xamni ni metti won na la ci 2014 bi ci lo xamni ni du jam sant ci yalla bi ñu yalla maye ñu fekk 2015 surtout parce que nit noyé na ak ko aji wu ko kon ñu yalla maye ñu fekk ay at ñu ko ko santé ñu am ci 2014 te ñaanu ñu yalla mu am ci 2015 moy yene ko bon ci xol bu mu mëna né yalla nako yalla tégg ndax té lolu bokk na ci le tardeur réew moy masla ta masla du deug masla affaire hypocrite la wala bu dul masla lu war bu dul masla ñu deug limay limay sekk ak ñaan mu doon lu sincère man ak ñaan ñu doon yo xamne ku ci nekk rek la ngay wax ak la ngay yéene sa morom deug la réew mu bokk na ci lu ko tardel yéene yéene go xamanteni ak mu yo lo doon bu ma gisee ñaan ñooy liggéey ndoo ma koy ree rek fekk na fora la bëgg a yóbbu ñaan loolu baaxul nañu yénnante jàmm dañu bëggante dañu jàppante ci wàll yépp nag ci mbootaay bi ci politique bi ci lépp ak ci sport bi mu xam ne daal Sénégal la nu am te ku ci nekk li ngay def na ko teg ci vert jaune rouge bañ ko def sa yëfi bopp wala nga yaakaar ne budul yow du baax képp ku yaakaar ne budul yow réew mi du baax budul yow mbootaay bi du baax budul yow football bi du baax budul yow télé bi du baax budul yow rajo bi du baax ku ko def rek réer nga ma gàtt wër sëkk jar na jege sëkk amul sag jar na xëy di sëkk ku amul du bokk xew du ko gaaw yëg kenn soxlawul sa xalaat bu la sool bu la gisul dul wet ñàkk def dara mën a méngoo ak safara xale yi di la tàngal fajar yërëm naa la koo ci dóor foog naa dootul ñaar di nga dégg lu mel ne yar bu tomb ak dibeer ban tàngal saa ngóor ay ca nit ñi nelaw jóg leen fii mu gaaw yaram war a daw ni nit ci ñoom du yow sa néeg du neex a ñeme fa la bagage di daje topp doo ko duñ ko jege xanaa xew di leen gane gan du la laajte téléphone ko jaawale bu jigéen toogee toll diggante foofu lan lay fonke bu ni doxante duñ ñeme ndax yaa leen di war a gunge xale sax du la ñaan mu mel ne lu comprendre mu xam mu mel lu xam sa melokaan néew doole ak tooñ la mag mu yor gone la xale bu yónni soxla dina yónni magam teg ko ci gàtt xelam ak seen bëggi dërëm ba duñ ko wax boppam comprendre fo maay bëgg a wax que ne fii Sénégal boo liggéeyul doo yor te boo yor kenn du la di si soxla sa xalaat duñ ko jariñoo bu déggee fi may waxee sax ba naan xale yi maam nit ki bu amee rakkam rakk ji di liggéey ñoom ñaar ñu liggéey mais wala rakk ji gën ko doxle sax ci biir dox bi ko rakk li ji gën a doxle rakk ji di ko baat ci kër gi tey moom bu dee bu xale yi ñëwoon di ko tàngal fajar ah dimanche ci fajar laa la wax
bu ni dakalé dañ na né ci joglé fi nit ñi nelaw bobu rek war nañ la né yow bokko ci nit ñi comprendre wax légui bu tombé dimanche nak waji nek fi muy nelaw xam né non ko joglé fi nit ñi nelaw yow gar walé nañ la fofu yow bis bo doré xalé 7h ci suba ñu indi la problème amna ñi nga xamni ñi ngay dundul doy war de motax ñu ni gor mom yeen say mu dundul lu metti waye daf koy eumb ak malanu sutura waye fekk ne ba ngay dundu lu metti alors pour ñu xam lolu moy amna ñi nga xamni liggey ñi ngi ci chômage ñi ngi dundu lu metti di lañu xey lu ñu ndéké dinañ ko buñ ko dina tollu jamono ñu wara añ lu ñom li ngi lek dinañu am soxla ñu bëgg dox duñ ko mëna dox mu nekk violence bu metti bu nga xamni ñeene ñu gën amna ñi nga xamni dañ leena bëddi mo xam nak lutax ñu bëddi leen xeyna dafa am fuñ leen askanalé té bokku ñu fofa sax ñu bëddi leen xeyna dafa am luñ leen cëralé muy cër bu néw ba kenn faalé wu leen ndax xeyna seen loxo amul fu bu toll amna luñuy dund lo xamni metti na lool loolu dafa nek violence symbolique yeen say ñu gis ko nga xamni par exemple tej nañ ko kasso te lañ ko tejé du yoon fumbu bu yagul rek fele ci États-Unis amna ku nga xamni dañ ko tej ray ko biñu démé lu ëpp juroom ñaar fukki at ñu xolaat mbir mi xamni dañu joom te xol rek ray nañ ko bu yag kon li ñuy wax erreur judiciaire yeen say mu am ba nga xamni amna ñu ñu japp ci kasso yu tej amna ñu xamni atté guñ leen te def nañ fa ñetti at buñ démé ba atté leen defu leen won dara bayi leen mais xam nga violence bobu nit bi dund ñetti at nga tej ko fekk defu dara après nga daldi koy libérer mu dem ñetti at yoyu nga xol nak bu génné nan lañ koy xolé ci biir pench bi ñi ngi am niñ koy joxoñé fekk né mom deful dara muy dund lu metti yoyu façon forme violence yoyu dafa bari té dafa metti xeyna amna jafé jafé yu dund 2014 yo xamné peut-être ci walu sport xeyna violence bi déplorer nañ ko parce que tout temps bu lamb dé am xélé ñu dal ñi ngi duñ tranquille circulation bi dina xawa tagatém bi kuy dem di nga téla dem téla ñëw ci walu football it amon nañu équipe bo xamné c'était pas rassurant quand même xeyna tout temps ñu ngi xalaat ndax dinañu dem wala duñu dem yalla def nañu qualifier coupe d'Afrique mais sonnon nañu avant ñuy qualifier parce que psychologiquement ñep dañ doon perturbé dul lolu it ci walu finance xeyna 2014 nek na année bo xamné Sénégal yépp dañuy jambat né dafa metti ci walu kom kom xeyna peut-être dafa fekk ñuy défarat dëkk bi metti na suñu mbokk ambulant yi ak tabiyé yi ñu ngi naxarlu ñomit yu bari xeyna yoy moy peut-être ay jafé jafé yo xamni dundu nañ ko mais yalla mën na def ci 2015 bi ay ciopité am ci lan mo la gëna metti ci 2014 bi way 2014 bi limo metti bari na ndax dem na estade bëgg jakarlo ak cheikh modou kara mais gisumako ndax maris ndial la woré te fofu dafa xat talibé xajuñ fa suma amon luma gënal muy woté demba job ak depp dekk bi ñepp la la wax monde entier sénégal la tout sak la 31 ans la la wax bu minu joté ñepp genn la la taxaw def marche wax jere jefe serigne touba lolu ñëlé sétane ci télévision africa 7 tv wax len lan moy njariñ bi waaw nak njariñ bi moy serigne touba dafa doon ko xamné ni dafa liggéey aduna ba tay muy leer tay muy gëna leer dëkk bi li fi metti ak li fi yaqku bari na té lepp kenn mënu ko défar ko dul cheikh ahmadou bamba kharim rochol bima gëna marqué ren ci affaire lo lamb peut-être man ci avant combat yi parce que fa fa sa fa ci dama fi remarqué ay violence verbale yo xamné da fay feñ bi ci biir combat bi comme duma lim tour nak mais mbeuri dinañ xam sen bop dina len jox cieur bobu mais damay gis ne dañuy utiliser ay violence verbale di wax wala di wat wat yo xamné ci sen serigne du do xamné day jur jamm te waaw dinañu wat ne barki sama digal wat ci diw ci sen tiru serigne ne dina la dan dina la def ni xam nga lolu violence verbale la bo xamné dafa kenn xamul fu mu yam xam nga te dañu war sax di normal serigne yoy dañ leen wara ñaanal fuñu teud donc waru ñu nek ci lamb bi nga xamné dafa ñew ñu ci wat no day influence toujours public bi toujours day influence public bi motax suma señon dal violence ko gën na ma marqué ci année 2014 ci walu lamb
avant combat yi rek nga civilé quoi wa avant combat parce que avant combat moy jur li nga xamné moy xew ci bir combat avant combat moy jur li nga xamné moy xew ci bir combat donc avant combat dafa important avant combat bu bari civilisé rek lamb ji dina civiliser mais avant combat bi bu nekk dafa tang buñu démé ci bir déw bi da ngay gis ñaari fans club dañuy sandante xeer di sandante ay mbossu saw tout ça te mëna blessé mbeur buñu génné ci biti tamit dañ koy woné ci biti agression yi ci biti ay gis ni mu amé agression yo xamné da fay am ci biti lool yépp liko waral moy wax yu bari ak dëkkënte bo xamné jaru ko donc lool la gis ni dafa gëna marqué té amna mbeur yo xamné tay ku melni mën na cité ku melni un Tyson ku melni un Jekini do gis ñu wat né dañuy dan deux par force dan yalla mo koy joxé dan yalla mo koy may donc loolu dal di bu mo gëna mass ma sañon mbeur yi bay tamit vraiment léne dañ ci am ay jafé jafé yo xamné wa orange dañuy sétan de trop quoi ñun dañuy am problème ak client yi mais dañuy fexé ba adopter wat client yi quoi mais ñom chaque jour ñom dañuy négliger dañoo melni que ni ben kilifa bu ne ci biir kërëm bopam rek la tal quoi talu njabotam bon limo wax lool moy que ni ñun dañuy jaay orange comprendre bo joomé même boudé ñaar dërëm nga joom même boudé 10 francs sax nga joom yow perte nga orange nak ñom duñu ñak ben duñu perte ben yon quoi man ci côté bobu lay waxé quoi parce que man année bi ni amna ci ben cas bo xamanteni duma ko neub quoi 53,000 lañ ma jëlal ci sama compte orange té man ak méthode biñ koy jaayé man gisuma ben client bu mëna jël sama téléphone bon composer numéro téléphone am def ci somme bi dem ci méthode biñu jaayé ba mu jël sama sédo té man duma ko yegg affaire bobu nak metti na mako trop quoi demna ba police bon ah man munuma accuser kenn ku dul orange parce que man ñom la amal affaire quoi man sama digënté client yi duma jox kenn sama téléphone man may composer sama bop man ma lay jox nga wax sa numéro ma composer ko jaay la bon lool non demna ba police ba def sama plainte mais ba légui amul civil da nga jék jék rek ñu jël crédit man dama jék jék rek gis que ni sama crédit wagné ko ma xol ma gis ne que ni jël nañ ci 53,000 ma woté wa orange dama effectivement numéro tel jaay nga ko ci 53,000 mané len man lool man musuma sax jaay ces 500 francs affaire bi jaaxal ma quoi ñu discuter ci après ñu ne ma légui da ngay dem nga def plainte ma dem police def plainte bo ba légui ma ngi tok di xaar ak suma yenen nak morom yo xamanteni affaire bobu non am nañ ko parce que bima démé ba police lay dako rendre compte lool ñi amon nañ ay solution bu lu melni Moussa na xew manam yoonenté lu bon solution yoy nak mën nga ko jébal askan bi solution yi dal moy deug gëm yalla nit bu gëmé yalla rek dara jaxalatu nit day gëm yalla bo gëmé yalla bu lu nit rombé ak autom duñ ko ko yéné bo gëmé yalla bu nit amé liggéey duñ ko ko yéné bo gëmé yalla bu nit déné ci geej gi nap japp mbalam neex diñ ko ko yéné bo gëmé yalla lepp lu way di def da ngay xamni bu ci réussir suñu borom ay tax mu réussir waye bu yalla né tay day verte yow nga ni suba da fay du verte day zone da ngay sonn sonal sa bop te lolu bokk na ci lañu tardel nañu yénenté jamm li amone 2015 te ñaan 2014 te ñaanu mu am 2015 moy yéné gu bon yéné bu bon dal ña moy tardel am rew te bok na ci lu tardel sun rew ci beur bu liggey kayba ci beur bu jangu kayba ci beur bu fep sunu dajé dañuy soop di ré di waxtaan di kaf buñ yi feñ fek rewunu dañu siñ ré ak siñ du ben wa ñu moytu lool man dal fofu rek la xamni moy tardel Sénégal fofu lañu wara défar cheikh lan moy safara problème bobu ci 2015 bi ba du am wa 2015 bi ñaar dafa am xam nga dafa am façon ño xamne ka dañuy tamu tamit ndax dafa am legui ben gis nga nit ku liggey deful dara dafa am ben jam bu muy upp solo ki liggey te liggey mënul fañi soxlam parce que ki liggey kenn duko sante dara dañ koy xass rek tek ko ne ni yow mi liggey te sa liggey mënul fañi soxla manam mënul dara dañ nan dafa nay du ki day yak dinu ko tumal ben façon tuma bu ne mo waral tay am nañu xam bëgg na liggey mais gis na ne liggey yo xam nak amul njariñ manam xey turu mo ngi xey rek mais mo gën tok comme dal benen bi tamit nit ñaar dafa am
danga war di fexé ba sa dund chaque jour bo gagné wu dara bu perte dara même li ngay gagné budé touti motax ben liggéey jëru xép quoi nit ki dal na def farlu mëna am lu mbéjël té fi Sénégal dafa doon ko xam ku fi yuru touti alal bu dayé jappal né heure bo fébaré man nga dé heure bu sa mbokk fébaré man nga dé parce que nit ñi dimbulétul yërematul amatul sutra té dég ci tamit am nañ lay bo xamné dañu ñu bëri pour ñu mëna dimbulé du question xol bi la mais dañ ko mënul solution kenn amugo yalla moko am mais xeyna ni ñi wax naan bu ñuy bala ñuy défar il faut ñu yaq pour mëna défar xeyna it lool motax mu démé ni mais japp nañ ni xeyna 2015 solution am ndax gis nañ ni essence mi ngi wañéku xeyna ciéb bi ñu ngi wax suffisance bu wara am fi ci Sénégal xeyna bu amé xey ñu ndaw yi amaat xey xeyna solution mëna doon solution ci jafé jafé yu bari amulay ñu dajalé len ci ben place ben bërepp bo xamni tek len fa ñu nekk ndi fa té ñom ñu bañ ko bañ parce que ñomit dañuy taamu fu ñi nekk solution aussi équipe nationale solution mi nga am ndax qualifié nañu xeyna bu ñu yalla joxé ndam ñu jël coupe d'Afrique 2015 bi xeyna solution dina commencé gën tay moy 1er janvier 2015 ban télé mo la ñëk dalal si 2015 bi wa 2015 1er janvier 2015 tay une presse ñu ci 1 heure moins je pense que 13 heures moins je pense que Africa 7 moma dalal té slogan la bo xamné tay ma ngi koy lancer Africa 7 ci kaw ci kanam ci lu bax parce que yéne ngi ñëw mais gis na né yéne ngi bay seen walu si walu médium télévisuel té gis na né buñu ko né ay xalé yu ndaw fa nek ku melni ñaam nga xamné sama way la ak limu liggéey ci année bi yépp de récompense mu fi amul yépp tay année bi waroon na dépassé fii tay bi Africa 7 la Africa 7 bii dee yéema nii le premier ah maa ngi nii du doog a yeew ngeen ñëw fii fii laa jëkk a waxee ci 2007 2015 Africa 7 bee ma yóbbu ci 2015 kon nag maa ngi ñaanal Africa 7 ah te vraiment sama télé la ndaxte man la ma def émission Africa 7 yàgg gulin fi waaye li ma ko def ci émission ci télé bareegul vraiment télé la boo xamante ni télé et puis télé bu moderne la sincèrement du télé lambar lu ne nga gis ko ca ay wax yoo xam ne amul njariñ loolu na ko télévision yi jàpp télévision yi bokk nañu ci li yàq société bi ci boo jaarul ci yoon ci boo deful émission yu baax ci boo jàngalewul am na émission yoo xam ne day yàq rek fecc loola kese la def fen loola lay def gëm loola lu amul lu artificiel lay teg loo xam du dëgg lu yóbbu réew fenn nan ko bàyyi nanu bàyyi tamit film yi nga xamante ni amaluñu benn njariñ ay fonante la papa ak doom toog ak yaay war koo seetaan ah dañuy toll benn moment boo xam ne papa day gêné wu doom gêné wu dañuy bàyyi ba nuy waaj julli timis bi teg ko ah yooyu yëpp na ko télé yi moytu am na programme yu ne ci réew mi am na lu nu war a wax wàllu wérgu yaram gi ay émission la wàllu mbay mi ay émission la wàllu napp mi émission la napp wàllu yar nit ñi nan daan yaren doomi aadama yi émission la naka lépp loo xam jëm na ci wàllu liggéey ci wàllu njàng li nu war a mën a jàngal doomi aadama yi ci télévision bi bari na mais télévision yi nga xam ne moo fi nekk actuellement la majorité des télévisions ay télévision fecc la ak caaxaan nag baaxut. Waaw maa ngi tëjee di ñaanal Sénégal yépp yéen tamit di leen félicité ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom ngeen di def yoon bi ngeen jaar yoon bu am solo la tere damaa gëm ni tamit loolu man maa leen koy waxal sponsor yi émission bu mel nii ñoom ñëpp dañu war a ndaw jàpp ci parce que moom mooy émission de développement loolu laa gëm. Fii la ñuy tëjee li nga xamee ni mooy sunu émission 1er janvier 2015 muy rond point hôpital Abbas Ndao lu dul jàmm jàmm ko gën jàmm gën jàmma jàmm gën jaamaarloo réew mi nag réewu jàmm la. Yàlla nee na ku bëgg jàmm da ngay def jàmm wala ngay wax jàmm wala ngay xool jàmm sunu réew la saa su nekk ñu ne kenn mënu kaa xar ñaar saa su nekk wax ji takkar naase waaye damay wax ne nañ siy boole jëf kenn ku nekk yéene sa morom jàmm kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom réew mi yomb naa defar
te ben étranger du ñeu défarul ñu suñu réew ñun ñi ñoko mëna défar ñun ñi nga xamé ni tay ñun ñoo fi juddoo yalla na jamm yag ci suñu réew waye tam yalla na jamm yag ci réew yi nga xamné ñoo ñu wër lul jamm jamm ka gën fi lay xewé ci Africa 7 TV ak émission jamm. Vas-y, encore. Voilà, encore. Restez là-bas, sinon attention. Voilà. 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 Vo